asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm mbooloo bu takku ñoom ñoo wuy ji woon plateforme aar suñu élection ci doxum ñaxtu gi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ngir rek ñu daal di wax ne ñoom ànduñu ak élection yi nga xam ne daal dinañu koy dàq wante ak décision bii nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di jël ñoom la ñu bëgg moom mooy ci nu mu gën a gaawee ñu daal di fi amal ay élection présidentielle autolikaay bii di si quotidien di ñu xamal ne bëri woon na ay mag ay ndaw ay xale ku ci nekk nag daal di yore luy mandargal réewum Sénégal ngir rek daal di booloo wax ne ñoom bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee ñu daal di amal li nga xam ne moom mooy ay élection autolikaay bii di si quotidien gis kon ne bii moom mooy manifestation bu njëkk bi nga xam ne nag waa plateforme aar suñu élection ñoom ñoo ko daal di wootee te nag la ñu fa gis dëggantaan njaay moom mooy ne manifestation boobu réussir na loolu sax moom moo tax ba ki nga xam ne moom mooy Babacar Gueye bokk ci aar suñu élection daal di gis ne bésub samedi boobu ne bésub mbégte la woon ndaxte ci seen manifestation boobu daal di nañuy fësal ne bésub feet la bés boo xam ne dañuy feete kon décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di jël wax ne lànk nañu carré lii di élection yi duñu ko dàq ba ci fukki fan ak juróom ci weeru décembre ki nga xam ne kon moom mooy professeur Babacar Gueye di xamle ne bëgg nañu nag élection yooyu ci ni mu gën a gaawee ñu daal di koy amal mu daal di nekk ci ñetti fan ci weeru mars wala boog ci fukki fan ci weeru mars li ni mel tamit moom la El Hadji Malick Gakou bëgg wante it kii di Mame Boye Diao nekk candidat ci wàllu élection bi nga xam ne moom la ñu dëgmal daal dina koy fësal moom it muy rafetlu mobilisation bu am solo bi nga xam ne sénégalais yi def nañu ko ngir rek dem wuyu ji ñi nga xam ne ñoom ñooy waa aar suñu élection autolikaay bi di point actu moom la muy laajte moom mooy ndax Macky Sall dina def comme ni Senghor defoon ci atum 1967 li am ba des daal moom mooy ne fu mu nekk ni moom dara leeratul ci ay mbirum Macky Sall ndax dina fi toog lu weesu bésub 2 avril am déet bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu maître Abdoulaye Tine lii nga xam ne kon moom moo nar a dal Macky Sall lu weesu 2 fan ci weeru avril loolu kenn dëxuñu ko de ci biir constitution bi maanaam daal ab vide du pouvoir lañ fi nar a nemmeeku wante kii di Felwine Sarr nekk ab jàngalekat ci wàllu économie nekk it bindkat ak musicien moom mi nekkoon ganub émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM moom muy xamle ni fi ñu jàpp nii dañ ko war a wéyal maanaam daal nañuy wéy di def ay mobilisation ba keroog nag kii di Macky Sall di xamle ban bés la ñuy def li nga xam ne de moom mooy élection yi moom di Felwine Sarr ci waxtaan gi mu seq ak Baye Oumar Gueye daal dinay gis ne conseil constitutionnel daal dinay jël décision li war njiitu réew mi moom mooy mu daal di koy topp ci ni mu waree te su fekkente ne nag Macky day yéex ci li ni mel nañuy wéyal li nga xam ne kon moom mooy mobilisation bi nañu ko def ba keroog njiitu réew mi di jël décision wu convoqué li nga xam ne kon moom mooy collège électoral bi ci wàll gi ni mel sax autolikaay bi de Le Quotidien moo ñuy xamal ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall tey tamit ak suba dina daal di tàmbale di jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu élection yooyu buñ ci pare nag lay soog di xamle ci ban bés la ñuy amalee li nga xam ne kon moom mooy élection yooyu ki nga xam ne de moom mooy El Hadji Malick Gakou moom fu mu nekk nii bokk na ci moom fu mu nekk nii sax la ko gën a yitteel moom mooy ñu fexe ba yeneen candidat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci wàllu élection yooyu ku ci nekk daal di waat ne sénégalais dong nga ba pare amu benn jafe-jafe ci wàllu fiscalité moom li ni mel moom xelam dal na ci daal dina koy defee ci ni mu waree loolu moom moo tax ba ci biir culikaay bi di l'info ma ngay woo yeneen candidat yi wante it daal di ci singali ku ci mel ni Amadou Ba ngir mu daal di def li ni mel mu gis tamit ne ci wàllu élection yooyu war nañoo fexe ba ñaari candidat yi di Karim Wade ak Rose Wardini wax cee mën a bokk mbirum Rose Wardini sax tey jiw culikaay bii di tribune daf cee def ab taxaw seetlu ndaxte moom ba léegi de mi ngi bokk ci biir candidat yi conseil constitutionnel même su fekkente ne nag dàq na li nga xam ne moom mooy décret ba njiitu réewum Sénégal Macky Sall jëloon ngir ñu amal élection yi ba ci fukki fan ak juróom ci weeru décembre te loolu yëpp nag mu daal di koy teg ci suuf waxuñu dara ci ay mbirum ki nga xam ne de moom mooy Rose Wardini ci wàllu élection yooyu nag nañu xam ne ñu di waa coalition Diomaye président ñoom dañu ngay wéyal seen campagne wante yow culikaay bi di laas ñu ngi ñee xamal ne ñoom sax fi mu nekk nii la ñu bëgg moom mooy ne ak bàyyi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi fan yëpp ay détenus politique ñu bàyyi tamit seen candidat bii nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye culikaay bi di yor bi du ñu xamal ne Ngagne Demba Touré moom mi nga xam ne kon dafa dowoon dem ca bitim réew dellu siwaat na nag ci mim réew démba ba mu yegsee fa li nga xam ne moom mooy ca Grand Yoff mbooloo bu takku ñoom ñoo ko fa daal di teextu moom def na nag ci bitim réew ci lu tolloog juróom benni weer Dakar dem dik moom ci lu tolloog juróom-ñetti weer ngi nii ba ñu dakkalee dem ak dikk bi ci gox yu mel ni Ziguinchor Kédougou ak Kolda culikaay bii di Rewmi Quotidien moo ñuy xamal ne loolu jeex na tàkk ndaxte léegi Sénégal dem dina dikk ba fa li nga xam ne kon moom mooy ca Ziguinchor Kédougou ak Kolda Direct News tamit di amal xibaar gu neex ndaxte mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw jiixi jaaxa bu rëy bi nga xam ne moom moo amoon ci biir réew mi ak fitna gi nga xam ne nag moom la ñu fi nemmeeku woon am na ay bailleur maanaam daal ñoo xam ne dañuy dugal seen koppar ci mim réew yoo xam ne dañoo ragaloon wante ak tekk-tekkaaral gi ñu nemmeeku fan yi yëpp jàmm ji nga xam ne kon moom moo dellu soit ci mim réew ñi nga xam ne kon ñoom ñooy bailleur yi ñoom daal dinañuy xam ne daal ne seen confiance joxaat nañu ko réewum Sénégal bépp koppar goo xam ne dañ ko fee war a dugal dootuñ ci amati xel ñaar culikaay bi di Le Soleil ba léegi ci wàllu koom-koom di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci ab rapport boo xam ne waa Banque africaine de développement ñoom ñoo ko daal di fësal jëmale ko nag ci tolluwaayu réew mi ci wàllu croissance ñoom gis nañu nag ne réewum Sénégal bokk na ci ñaar fukki dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ak seen croissance bii nga xam ne nag moom la ñu am ci atum 2024 lii moo nekkoon bokk dinukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanaan njeextalu bës ak jàmm